أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين الذي أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوير فؤادي ولسرح صدري واجعل جهادي كيوم بدري بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu nu sante yàlla sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sangu sang yi dellu njukkalaat jeejëfalaat santaat sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mii xeetilekaay mindee fi adduna ak àllaaxira gannaaw bu loolu jàllee may jiital ci nuyoo bi ak cant gi ak ñaan gi Mawlaana Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke xalifa général des mourides mi nga xam ne moo toogee tey jataayub Cheikhul Xadim ñu di ko ñaanal bu baax naal ya nga xam ne waajuram ya ko jiitu woon naaloon nañ ko kilifaam ya yàlla na ko eggale naal yëpp ba def ay naalam te ànd ko mboolem ñun doo nga Cheikhul Xadim ñi jaayante moom te ko signé duñ def bu ma ko ñaanalee mel na ne ñaanal naa mbooleem këri diine yi mel na ne ñaanal naa mbooleem yoonu murid yëpp ñaan naa umma islamique bi yëpp. gannaaw bu loolu jàllee may nuyu di ziar di santaat ki nga xam ne tey lu ñu am ci Cheikhul Khadim moom la ci moom lañu suñu borom tabaraka wa taala jaare te mooy Serigne Mame Mor Say Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Ibrahima fëri ci kaw suuf ñu di ko sant di ko ziare di ko ñaanal naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon naaloon nañ ko yàlla na ko eggale ba def naalam yépp te ànd ko mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima fëri ji ñaan gi ma koy ñaanal nag maa ngi koy ñaanal mbooleem njabootu Serigne bi fëri ji cant gi ma koy sant it maa ngi koy cant mbooleem sëti Sëriñ Ibrahima njabootu Sëriñ Ibrahima Fari gépp ndax bis bii mën naa ne lu fi nekk rek njabootu Sëriñ Ibrahima Fari la tey ca tàmbaliment bi ba fii ñu toll ni tey. bu loolu jàllee may sant mbooleem mbokki jullit yi nga xamante ne ni ñëw nañu ànd ak man bis bii ak ñi amoon yéene ñëpp damay bañ a lim ndax ku lim juum wala boo juumul am ñoo fàtte wala nga am ñoo jiital te waruñu woon a jiitu wala nga am ñoo mujjee te waruñu woon a mujj te loolu dontoon suñu yéene ndax luy bennal rek moo ñu tax a jóg. waaye nag du ñàkk am ay nit ñoo xam ne dinañ ma ko jéggal ma cité leen te ku ko dégg bu dee xam nga ma te xam ngay dëgg di war nga ma ko mën a jéggal di sant bu baax Serigne Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne moo fi jël kàddu léegi nii ci turu Serigne Mame Mor di suñu taawu baay te mate ko sëkk foofu ci laa yem waxoon naa ci ay yoon ci mbirum Serigne Mbacke mappi naa ci di ma ci waxaat mat na sëkk suñu taawu baay foofu laa ci yem di dellu di santaat Serigne Ahmadou Mbacke mii nga xam ne moo doon def waxtaanu tey wii nii moom lañ ko doon def loo lañ ci jubloon ba tax ñu ko doon def loo def na ko ba defee ko noo xamee ne kawe na sunu njort lool ndax gis nañ ne jamono bii nii ndaw yi kenn waxuma la ndaw yi waaye adduna bi kenn rek moo leen mën a sàmm kenn rek mooy solution bi muy Cheikh Ahmad Bamba lii mu def ci wirdu Maaxuus it mel na ne kawe na mbooleem wirdu yëpp. ñu gis ne it maanaam saytaane dox na diggante murid yi ak wirdu yi ba tax na murid yu bari nangootuñ ko def wala nanguwuñ ko sax def am na ñoo xam sax xamuñ ne wirdu Maaxuus bi ma koy wax dama ne ko maanaam lii ma bëgg nga waxtaane ko mooy solo su wirdu ci dundu taalibe bi al wirdul Maaxuus na mu saja man nga koo tënk noonu waaye li ma lay def loo mooy damaa bëgg nga ñëw jël kàddu wax ci wirdul Maaxuus loo xam ne boo ca noppee murid yëpp dinañ xam ne lii lu ñoroon Serigne Touba la damaa jot ne nag la Serigne Touba diggee ak lam ca dële xëy na loola ku ko xam bànneex ba ca nekk ëllëg damaa yaakaar ne looloo tax seytaane di jëkkante ba tax moo dox diggante murid yi ak wirdu gi waaye bànneex bu ci nekk ku ko mësul mënoo ko xam daqaar la ko macc rek ko mën a xam Sëriñ Tuubaa wax na uktub li man axasa widdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban laa yarim kon ñaanal na ko ku koy def wirdu gi ñaan yoo xamante ni maanaam di ko ñaanal ab yool texeeg àdduna ak àllaaxira goo xam ne du doog mukk di wax itam maanaam képp koo xam ne jël ko maanaam di nga tabbi àjjana ci lu dul xisaab kon wirdu googu taalibe yëpp a ko war xam murid yëpp a ko war xam jëfandikoo jug lii moo taxoon ma tànnoon sëñ Ahmadou Mbacke defee nag ba defee ko ne koy sama njort mbooleem kàddu yi fi jaar yëpp yi rafet na lool Serigne Mame Balla Mbacke Khoudia Gaye mi nga xam ne moom laa tudde woon bis bii nii moo ko sëñ Ibra Fari seen ñaari baay bokk nday ak baay mu ñibbisi loon ci tënk rek jataayu dafa xat mu ñibbisi loon sëñ Ibra Fari biir Daaru Mbacke dëkk ak moom suñ borom boole woon leen ak bokk waaye boole woon leen ak dëkkandoo boole woon leen ak déggoo ndax ak bokk gu déggoo
luñ jéem man ko waaye bokk dëngoo luñ jéem tële ko. ñoom nag lañ bokkoon ci pas-pas xamoon nañ ko lañ bokkoon ci deret xamoon nañ ko doon ko dundal loola rek bëggum neex mag ña moo tax ma ko doon dàkk tey jii nii waaye nag jortu naa ne jam naa ba ma ko dalee tudde nit ba tey sëñ maam Coor na mii xelif sëñ maam Balla li ma wax yàlla rek a tax may wax te tur bi yàlla regaluma la yan musuma ko wax dana ma li tàmbalee fii te bis ba bañ cee egg bis bi yàlla sàcc fas naa yéene kaamil bu jeex dinaa tàmbali beneen mag mu dem ba am juróom-ñaar fukki at nag ñu tuddee bàyyam ab bis wax la lii loola moom kenn musuma koo wax kon bis bi bu yemoon foofu rek mu neex liñ jàng ci alxuraan ci bis bi bari na lool bokk yi ne am na ci ay bokk yoo xam dañ leen doon jël di leen ci fàttali ko di leen ci def rendre hommage ci bis bii nii loola it li ma bëgg ñu xam ko luñ defoon ci aw këyit rek la ngir lan ñu ngi si bàyyi ñu xam ne kat bokk yii ñoo ngi leen di fàttali ko jamono bu nekk waaye ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ fi nekk ummata Muhammad ñëpp lañ doon ñaanal waaye dafa am ñoo xam ne xëy na mënuñ leen a fàtte ngir wala lu gën a jege gën a yey loola tax ñu def leen di waaye ñëpp lañ doon ñaanal kon ku ci gisul kenn ci këyit ba na nga xam ne du sunu tàyyeel du ak lenn du ak xeebeel du lenn nañ xam ne maanaam aw këyit mënoo cee def ñëpp ndax bis bi bisub sant la du bisub sarax du bisub tàggee du bisub ñaan du bisub leneen bokk bisub sant la ak ñaan kon na ko bokk yëpp xamee noonu kuñ ci def ak kuñ ci defatul boo léegi na nga xam ne daal nii rek la demee maa ngi jéglu lu baax ci kàddu yooyu noonu bu jàllee may sant docteur yi nga xam ne ñoom laa àndaloon liggéey bi tey jii nii tàmbalee ko ca seen kilifa ga di Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne moo fi nekk ministre de la santé taxaw na ci taxawaay yu am solo ci bis bii nii ànd ko madame Ndiaye ci Jannatul Mawa nag ku ne xam ne ni fii réew mi toll jamono bii banque des sang yi dafa widd loolu nag moo taxoon ma jot ne jihaad gi bokk na jihaad yi gën a mag mooy don des sang muy maye deret taxoon ma ñu jëloon ñu woowoon docteur yi ñëw fi tey doon def maye deret ngir doon ko barkeeloo ci dammi wa ahli wa awlaadi fiddaa'u lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada jot naa ñu lëg Sëñ Tuubaa waxe loolu lañ doon barkeeloo rek tey bi ci topp itam ñu woo docteur yi ñu ñëw di xool mag ñi nga xam ne dañoo amee tension ak diabète ndax yëg nañ ne am na ci doomu aadama yoo xam ne dañuy dem ba wér di nekk kër docteur door a xam ne amoon nañ tension wala amoon nañ diabète léegi nag ñu bëgg nañ teel a feeñu kër docteur looloo taxoon ñu woowoon docteur yi tey jii ñu ñëwoon fii ci koñ bi doon ko def nañ ko ba defee ko ne koy suñ jot sant nañ leen ñoom ñëpp sant naa mboolem journaliste yi nga xamante ne maanaam ànd nañoo ak man bis bi sant naa mboolem mbokk yi nga xamante ñi ngi nekkoon di ànd ak man communication ci bis bi sant naa mboolem ñi nga xam ne jàppoon nañ ci sponsors yi ñoom ñëpp sponsors yi nekkoon ci bis jàpp nañ ci ñi nekkoon ci réseaux sociaux yi ñëpp sant naa leen waaye nag mënumaa ñàkk fàttaliku ku ñuy wax soxna Muslimatu Lo doomi sëñ Moustapha Loum sëñ Abdou Say ca Daaru Alimul Xabir Ndaam bis bii mosu koo wuute ren jii bokk nañ ñi nga xam ne doon nañ ko yëgle doon ko estati ak a def yëf suñ borom moom ko ci diggante bi fekkul bis bi maa ngi ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko te xaar ko ci aljana fi def si gën a kawe moo kii di ñëw seen ñaari maamee bokk seen ñaari bàyyee bokk bàyyi kon li may wax kon kii di ñëw seere la ci yàlla na ko suñ borom yërëm te jéggal ko te xaar ko ci aljana ak mbooleem bokk yi nga xam ne doon la ñeen fi ñaanal yépp di ñaanal itam soxna Ami Mbàkke suñu waajur woo nga xam ne bis bii dama ko mujjee def fii la ko fekkoon mu àndoon ko ak ñun ren jii yàlla suñu borom def fekk ko fi maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd dàqal ko fi mu jógee li muy sama wajur taxut waaye rafet naa ci jot lool ndax wajuram gërëm na ko ki mu àndaloon di sëriñam gërëm na ko te loolu bokk na ci ñi nga xam ne mënees na cee yaakaaro dëkk gi ñu dëkkoon ak moom itam la mu daan def ci lu baax mënees na cee yaakaaro waaye njabootu Sëriñ Mansour Mbàkke ñoom mënu mu leen a ñàkk sant ba fi soxna mi bàyyi ko ba léegi muy la tam la ca sëñ Moustapha ba ca ka ci gën di gone soxna Bintu ba ca ka ci gën di gone ñoom ñëpp bis bi yàlla sàkk ñu xëy ñu wala ñu gont ñu maanaam bis bii ku fi nekk da ngay jot ne soxna mi ngi fi te ñoom seenu jotaay ak seen taxawaay bu rafet moo tax day mel ne soxna mi ngi ci biir kër gi sant naa bokk yépp dëkkandoo yi sant naa leen baax ndax ku ne xam ne waxtu wi am nañ ñoo xamante ne tëdd nañ bu yàgg lu ma xewlee dëkkandoo yi ñoo ci man ñoo ci jiitu kon sant naa bokk yépp waaye gannaaw bu loolu jàllee mbokk yi dama bëgg ñu nafaraat fàttalikuwaat li nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala daf ko ñor lool ba tax na ndaw lu mu mas a yebal ci kaw suuf fàtt jox na ko dénk na ko ngir mu fàttali ko xeetam ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ana loolu mooy lan mooy jikko yu rafet makaarimal axlaaq mu ñor sunu borom tabaaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamaa bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq dañu yàlla sunu borom damaa yebal ngir ma mottali jikko yu rafet yi kon maa ngi soññ ñu góor la ci jikko yu rafet yàlla ci boppam moo ñu sant ñu roy yonente bi ci jikko yu rafet laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana jikko yu rafet yooyu nag di makaarim axlaaq moo tax Sëriñ Tuubaa ba muy ñaan boromam saafara ca Matlabu Sifaa yi xam na ne du aw yaram rek kay ràgg waaye du aw yaram rek kay tawat
waaye xam na ne société bi ci boppam dafay tawat moo tax ma ngay ñaan borom naan ko wa hëb lanaa makaarimal axlaaqi maa tahaabub bilaa siqaaq jukko yu rafet yooyu di makaarimal axlaaq nag tumranke na lool néewaana lool jëflante booy jëflante nit gis te makaarimal axlaaq kum nekk ci yow koo jëflante moo xam ko mu feeñ ca jamono jii ñu nekk nag li ëpp ci nit ñi boo dee xool day mel ne ni ñuy jëflante wuute na lool ak ni lislaam santaane ñu war koo jëflante bu ngeen seetloo léegi li ëpp ci nit ñi nañuy jëflante dafa mel ne ñaar rek la te mooy weerante ak wuññante ay ayib te loolu mbokk yi lu ñaaw la ba loolu mujj na nekk lu fees lool yaatu ci société bi mel ne kenn ku nekk lay sa mbégte di sa ndam nga koy puukare woo mooy gëstu awray bindeef yi xool la muy nëbb ca boppam te neexoo nga di ko feeñal mel na ne loolu mbégte la ci bokk yu bari te loolu wuute na lool ak lislaam santaane kon boo dee xool day mel ne sutura moom baat bi rek moo fi des waaye na ko lislaam santaane wax ñu dundale ko mel na ne des na lool fu nekk ci pénc yi fuñ ko foogee wut ak fenn fu nekk foo xam musu fa am fa nga koy dégg léegi ñu fay xawente sutura di fa wuññeente ayib te fàtte la yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ku suturaal sa mbokkum julit buur yàlla suturaal la man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira waykat ba ne ku suturaal ab jullit ku suturaal xawra jullit buur yàlla suturaal say ayib say xawra dee su ko wisit ku sàng ab jullit mbalaan buur yàlla sàng ray mbalaan kon mbokk yi nañu gën góor lu baax ci suturaalante doomu aadama ju nekk la war a doon pas-pasam doolu yéeneem mooy am sutura sunu borom tabaraka wa taala ndax ku yàlla suturaalu nga al ko adduna ak àllaaxira yàlla nañu ci yàlla musal doomu aadama nag dafa baaxoo nekk nit kuy juum njuumte yooyu muy juum nag yàlla sunu borom di ko moo ko koy suturaal yàlla moomu di ko suturaal it léegi bu ko nattoo ba beneen doomu aadama gis ko kookee la ko sunu borom sant mooy mu nëbbal mbokkum julitam moom ayibam jooju na ñàkk sutura si nag léegi yaatu na lool egg na sax ba ci jataay yi nga xam ne daan am ñu ko daa defee ci biir néegi ak biir salon yi saal yi léegi mel na ne jataay yëpp léegi dañ naan ko dàng ci biti lu xew ñëpp gis ko ñëpp yëgandoo ko léegi-léegaa sax nga gis ñaari kilifa yu tëju ci seen biir ruq di waxtaan wax ne mel na ni wartoon a génn waaye bala ñoo jógee fañ ko doon defee seenu njabootu bopp ci moom ñoo njëkk a génn ngir tasaare ko kon mbokk yi ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg kiris bu rëy am na nga dellu gisaat kilifa goo xam ne nañu ko waroon a warmaale waroon koo sàmmale mbiri biiram ci biiri wanagam day mel ne loola day mujj rafle lool dootu fu mu nekk dootu ump kenn mbiram ne fang ci bit fu mu nekk ñëpp xam ko lu mu nekk ñëpp yëpp xam ko balaa dugg ci lëf adduna sépp yëg ko te kilifa ku ko jege ku ne war ngaa ngànnaa yoo ñaar yi war nga koo làmboo war ngaa moo nekk ku moom sab loxo waaye war ngaa nekk ku moom saw làmmiñ waaye waroo nekk kilifa képp koo xam ne jege nga ko war ngaa yor ñaar yoo xam ne war nga koo sàlloo bi ci njëkk mooy war ngaa nekk koo xam ne da ngay moom sab loxo bi ci topp war ngaa nekk koo xam ne da ngay moom sab làmmiñ waaye waroo nekk nit koo xam ne da ngay yor jikkoy ab tame mbaate ab lantinoor boo xam ne lu ñëw ci yow nga jàllale ko mu jàll loolu du jikkoy ab jullit ñàkk sutura si egg na ci kenn dogalu tut sa morom ngànt kenn dogalu tut sam noole ngànt luñ la wax ci aw ñaateef ne la sam noole def na ko nga ne man de jaxasoowul sax wax dëgg yàlla dinaa gis jotaay waaye mën naa nekk ndax jamono ji moom dina mën naa nekk mbokk yi nañu rafet njort te bàyyi deri gaay yi ko boykat waxoon ne bàyyi deri gaay yu baax yu ñuy yàq te xam ne derub gaay yu baax yi dañ koo tooke imaam ahmadu hanbal waxoon na ne lu humul ulamaa yi masmuwa mbokk yi nañu gën a góorgóorlu ci suturaalante nañu gën a góorgóorlu ci jukkowoo jukkooy makaari axlaaq ñàkk sutura si egg na loo xam ci sam noonu wax loo ca xamut sos ko te sos yooyu sax am na ca ñooñ duñ cay am ndax dañ koy ñëw itam dañ ko jëm a tasaare kii wax kee kaa wax ka ca def lu bon ak lu ñaaw di tasaaroo fàtte laay ja yàlla waxoon ci alquran ne laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu'i min al-qawli illa man sulima suñu borom waxoon na ci alquran ne aw ñaawteef bëgguma ko koy tasaare dellu waxaat ca suuratu nuur inna alladina yuhibbuna an tashia al-faahisha fi alladina amanu lahum azabun alimun ñi nga xam ne dañoo bëgg di siiwal lu ñaaw fu ñu ko dégg fexe ba tasaare ko ñooñee de yàlla suñu borom
nañu bàyyi xel ne dencal na leen bakkar feggu mbuugal moo xam ne bu ñu ko yokk xamoon loole dinañ ko sori duñ ko sàlloo duñ ko def ngànnaay duñ ko def jikko yoo xam ne moom lañ fu ñu jëm yóbbaale ko. am na ci ñoo xam ne egg nañu ci képp koo xam ne jote na ñoom moom ca biir kër ya la nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy seen wërteef wala lay seen pas-pas dañuy daal di génn dem ci rajo ya mbaa télévision ya mbaa internet ya fas yéene jàmmaarloo kenn ku nekk lay doon sa pas-pas mooy fas yéene taxaw ngir yàq sa addunay morom ñii tamante nañuy ndëmm ñii saagante nañuy maam ñii ñoo ngi asafante fàtte nag aaya yàlla di asafante te mbokk yi nit saa boo ko génnee ciw askan dugal nga ko ciw askan nit te loolu suñu borom waxoon na ci ñun bu yàgg udduhum li abaayhim huwa aqsatu indallahi kon la waykat boo xoon day mel ni agsi na xas teefi xew ak i fen kuy mer di wax say ayib suy bég di wax lu la saf loo xam ne lii gëmu ko saa bu bégee ceew ña la yàggal ñëpp saa bu meree ceew ña la ñëpp la gën wax say ayib wane ko doo daw ci merum nit baraw mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal li nga mën yow loo mënul bàyyi ko kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu jikko ju rafet tumuraanke na lool am na ñoo xam ne yóbbe na leen sax ñu doon ay agent secret te yëgguñu ko te la leen ko teg soriwut lenn la leen ko teg leen mën nañu leen rek la tàyyeel bañ tàng te bëgg a tedd seenu nawle bu leen ëpp wërsëg yor wërsëg nekk ci seen wet fas yéene lu mu xamut lu ko ëmb mu woo leen laaj leen ko te dem fenn ñoom it ñu fas yéene di wali di ko fekk si di ko nettali lii xew am na ñoo xam ne saa boo leen de mosalee loo leen mosal lu mu ndaw boo leen woowee téléphone loo leen laaj ci mbokk ñu wax la ko dinañ ci wax ba wax ci loo xamut te duñ ko sédd dara te nit wërta ragal wërta ruus dafa war a jomb dara ngir dara ana lan mooy ragal ki nga ragal saa boo ko noppee gis lam la doon tere nga def ko ana lan mooy rus ki nga rus saa boo ko noppee gis lan ma la doon tere nga def ko waaye mbokk yi jomb dañuy dem ba ci biir wanag wa nga summeeku ba xam ne yàgg yàlla rek a fi nekk nga jomb ma def nangam ngir nangam kon mbokk yi nañuy jomb te dellu te xam ne njariñ ak lor amul kenn ku koy joxe ku dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala Sëriñ Tuubaa waxoon na ci ñun bu yàgg ad-durru wa naf min ar-rahmani laysa min al-bidaani wa sudaani njariñ ak lor du jugee ci kenn ci ku dul suñu borom tabaraka wa taala du jugee ci ku weex du jugee ci ku ñuul Sëriñ Tuubaa waxoon ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi kon mbokk yi lii ana lan moo ñu ko yóbbee ñàkk a doylu rek moo ñu ko yóbbee nanu gën a góorgóorlu ci nangoo liggéey dundi sunu ñàkk te góorgóorlu ci jéem a doyloo li ne am te doyloo njàngaleem Xaadimu Mustafaa ku ko def doo juum fii doo juum àllaaxira gënu jëm di fàttali waat bokk yépp itam lii nga xam ne mel na ne jublu si na ci biir réew mi ñu nekk ay citoyen yoo xam ne kenn ku nekk am nga ci ab xalaat muy élection législative yii nga xam ne dëgmal na ñoo ngi ñaan suñu borom wis ci ndox mu sedd guyu di sant di ñaan itam ñi nga xam ne ñooy xëccoo ñu xëccoo ci ak dal xëccoo ci ak nànkal te xam ne réew mi sunu réewum Sénégal gii ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn mënu koo xar ñaar kenn mënu koo xar yett politiciens yii fi nekk dañ fee ñëw fekk fi Sénégal dañuy faatu bàyyi fi Sénégal di doon sunu gaal kon nag nit ñi nañ yeewu te xam ne naxante bi ak warante bi bari na lool waaye nañ xam ne woote seede la seede nag ki ngay seede war ngaa xam ba xam ku maanu la ku jub la ku yiw la ndax kuy wax dëgg la ndax ku maanu ci alal la ndax ku dëggu la war nga koo xam bu baax war nga ci seede moom ci buñ ko seedee loolu ba noppi itam wërte war askan wi la tax askan wi yóbbu ko foofa na ko xam bu yeggee baax élection yi di ñëw doonul présidentielle doonul élection mairie doonul élection lenn élection législative nag mooy député des peuples moom la ñu wax ana lan mooy député des peuples mooy koo xam ne ab goxam lay dem teewal leen ca péncum ndawi réew ma di assemblée nationale kooka nag la ab goxam manqué ba tax ñu jiital ko fal ko wooteel ko seeni carte seeni nelaw ñu yàq ko seeni alal ñu yàq ko àndante moom am ci moom yaakaar gunge ko ba ca bang boobu na rikk bu eggee nay bàyyi xel ñooña waaye yor kàddu nit saa boo
saa bu la séenee ci télé bu jàppee muy yow moo sàppi jàppaat beneen télé war nga na leer ne lam bëgg nga waxal ko waxoo ko waxaloo ko lam bëgg nga jooyal ko itam jooyaloo ko kon te it nañ bàyyi xel ne lépp lu waay yi nga xam ne ñoo ngi koy woote ci ñoo ngi koy def woote ci biir réew mi mën na cee amee jàmm waaye mën na cee ñàkk jàmm kon ñoom lu waay ñuy woote ak texte yi nañ koy bàyyi xel bu baax a baax lu waa wala texte boo xam ne na nga koo woote ba noppi bàyyi ko fi lu yàgg a yàgg ñu ciy toroxal ay nit di ci salfaañee diine mbokk mi loolu kum dal sama xel itam dalutum xel kum dalut sama xel itam na la leer ne loolu dalutum xel ndax lu waa wala texte boo xam ne na nga koo woote ñu toroxal ca nit baa ñu sànq ca doomu aadama loola foo mën di nekk lu adduna yàgg-yàgg suñu borom bu ëllëgee di nga dajeeg moom te nañ xam ne waqifuhumu innahum mas'uluna kenn ku nekk suñu borom ñeel taxawal di la laaj ba nga jot ne yow rek la bindoon kon ñoom ñooñu nga xamante ne ni ñoom ñooy ñëw di dagaan kàddu askan wi nañ bàyyi xel yii tey wax dëgg tey diggee luñ mënut duñ ko wax te bàyyi wax lu dëgg koo wax mu ne la waxi politicien loolu dara yi àdduna jër ko ab politicien moo war a di wax dëgg ab politicien moo waran di wane bon exemple kon ñoom mel na ne seenu ànd wala lañ leen di doyee mel na ne xamuñu ko maa ngi ñaan jàmm wàcc ci réew mi di ñaan nawet bii nu dëgmal suñu borom def ci jamatu jàmm bu barkeel ak naataange ak xéewal ak tedd nga décor daa ko ba faw yi nga xam ne xewoon na fi ci àddina bi ba gàllankooroon yàlla na fi jug suñu borom wàcc ci àddina bépp jàmm réew yi jullit yi nga xam ne ñoo ngi ci ay tolof yàlla na leen sa borom delloosi ci tawfeex delloosi leen ci ay xéewal mboolem àddina bi suñu borom def ci tawfeex def ci naataange suñu borom yërëm xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di xam ne mbokk yi lii ay kayit la yoo xam dañ ko bind mbooleem ñi fi teew ñëpp ñu ngi ci waaye xam naa ne ñi fi teew ñëpp maa leen fi indi sama jëmm ji moo leen fi indi yéen ñëpp saafonte na ma ak yéen nuyoo na ma ak yéen maa ngi ñaan bis bi ñu yàgg koo woote at mu ñëw dàq sant naa leen gërëm naa leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon kaddu gaango Serigne Mbacke Abdourahmane yow mi nga xam ne yow la Serigne Mamor yónni woon ngir nga ñëw fii nii ci jotaay bi santal ko mbooloo mi kon kaddu gaango ndax bu Serigne Mamor ñaanoo nekkoon mooy ñaan ndax mooy son bul Serigne Touba kon kaddu gaango moo xam da ngay ñaan moo xam da ngay ñaan na ku la neex man noppi naa yi ab topp laa ab topp di jirib seet wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.